mané ko ali baw ko manara li lañ nane kumul baw lu yaq yow la tay mom lay togu tay plasas plasas ah plasas lay togu ba bu la ngor ko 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 sarax bi nek sikir ki rajax waxon na la ko bam ñu ñew première fois di dugg ci kër gi la wa moy dugg lu mu yeb day rajaxé kër gu mu dugg rajaxé mo legi mënu ta am ci kër ma lay wax nga moy dugg nga né doko moy ta gis nga nak dox olof ndey dafa né mbambu lu wéké nga wék ko yena yam waye mbambu lu wéké xamoo fo jëm wék ko mom tamit gën wékaté bu lu wéké wék ko am nga ay tank am nga loxo waye nga bay ko muy jax sa kër gi resul kër gi lañ nga tok rek suñu waxe rek nga jutal sa dox gi na yow tamit sama jabar ci tamit yow ne ko lo affaire re waye dal koy du ko re ni nga woni ma ko woni gis nga sa waj fatima gis nga ko fani mu ngay tey mu ngi melni kakata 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 ko ma bilu sa ci kër ma waxon na la ko ñaan la rajax ci dugg man mom deug deug da xawma man deuk la jugge re waye taw ki ndru uta ñom la bu la ko mustafa dara xam nañ li diga bokal mom do bokal mom do ndro mom mo ki nak mo ci raw du jikko du kanam du tank du loxo du gemel bokul ak ñom dara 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 ñu re rek ci bitti deug jeñ na fi ne lek bu neex sa boko bugge lek sa mu ne la xorom nga ko wala kané nga soxor rek bon iña ta baña sey waye lu bi ma ko ruma man da ko won da nga waxantu ñu re ci sa tank tek ko fa de bu pouce bu ron diego ñay boy sey bu la kenn mëna dara wéru koor bi togal ñu yi lañ bëgg xañ mënu ko togal yi rek yu safi man mom fi ne ni damay raccu tay da nga ko sonu sa ba raccu rek ci suuf ñu yo wala kati plaza mi ngi dem tay koor yi dafa jogal jogal tay dama sonu nak billahi tay ci dog ma dimbali la ma ma sallo ko ma ki la jappale yëngal bi tay dama ci yëngal bi gis nga xet bi nu moy duggé ni sama xol ba gi sét waaw oui oui comme li sax na li yo ko xam nga sa fay dé yo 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 mos ni téño li no du dé ju mo la jëgal dem cause yo nak lo ci fi rek pour rakti ko di dima rek xamone na rew bi may lim bi ci raxat da mos ko ku nekk ne la yalla bi ma la tay musa fawla ko na la bu ko do do ma ngi wo dina ko wane mo son nga mu bu def lo dina ko wane bebe